ngalam. mbëggee la xewi. non attends man je dors ou pas mais lii lan la. kon de war na ma jëndee gaayen bu gàtt boobu cette moitié là ah. ah Père Fodé. non jéem a xam nan la tudd. dama nekk ak sama borom kër jëlal sa dibeeg sa yàpp nga génn ci biti. borom kër. mais. waroo ko woon daal waroo ko woon daal loolu laa la ko waroo woon de waaw waroo ko joxe 1000 francs waroo ko joxe 1000 francs yi doo ko joxe 2000 francs yow dafa tàppee sa tàppee gi rek laa gën a bañ. def ko 15000 francs ak añ du fi reere kii bu añee na ñibbi ku mu fi fekk mu daw pour lan. ana ki toogoon uji ki toogal fan. ci fauteuil bi nan la mel. ku tuuti la kanam bi ndaw mu sol yére olof. baax na waa ji say contrat nga koy sëyam année bu njëkk bi nga lekk mbaraan ko lekk xaalisam deuxième année bi nga wan ko amour tuuti rek troisième année bi nga trahir ko lekk alalam départ ma ñaan ko baat dëgg neexul te ndànk méttiwul def ko noonu. kii nu mu def nii kii la moo ko dal xool ko tere su teggee ko yi xam nga kii teraanga yi ñu defal ñetti yére benn ngoon 150000 ah. xam nga nan la ñuy def. comme que moom dafay ñëw jël si ma léegi da ngay dem sa kër nga solo comme ça ñu ànd ak moom. man dew ma lu tax yow yaa waxoon dew ma yow yaay dem. waaye léegi xam nga nan la ñuy def xam nga yow da nga ne il faut que ma sëyal ko te xam nga yow il faut que ñu ànd xam nga loolu yow yaa ko mën a def nga waxtaan ak moom posé ko ay question ma xam ko bu baax xam yaayam. comme ça bu ñuy seeti yaayam ñu mën koo defal ay teraanga. wax nga dëgg wuy ma am naa fi robe yu bees yi man damaa bëgg lu bees benn bi laay sol bu ci dugg ndax la. nan la nit di jëndale ay yére yu bees nga koy sol bu ko defee mu naan kii dafa rafle da ngay dem ci sa kër nga sol fa yére yu rafet mu xam ne yow mii am nga maanaa am nga classe. su ko defee mu présenté la xaritam. dëgg la affaire yi neex. dëgg la noonu laay def wuy ma may ma foofu paas damaa xaw baax. jànk yokk ko def ko diini def ko di aller retour. waaw kay merci ñu def. tànga gaaroon loolu fa nekk di yàgg nag. déedéet sol bu gaaw laay man yow naa ba pare mu rek laay wuy ma ensemble yi ma waxoon ñaari ñoo ko numéro jox ma benn bi yow. dinaa la ko dugal sa armoire. lan dinaa la ko dugal sa armoire sa batan fii waaw. waaw tu daal. mais naa def. man xool na nga téye sa nuyoo de yow Fodé li laal na baa sa jàmm la. dama laa nam ma seet. yow may ma Fodé bu la daara gisoon tey kër gi nu muy demee doo ma fi indil problème nii rek. mais man dama laa bëgg. yow nag ma téere mu naan ay dama laa bëgg yow Fodé xanaa doo xalaat wala sa xel mi daa dem wala dangaa fàtte Fodé maag daaro ay doomu ndey lañ te ci daaro nga njëkke waaye daal mën na ko bañ a yëg. yow Fodé sama diggante man ak yow mënul nekk lu mënul nekk mënta nekk yow ban façon bëggeel nga bëgg nii ci àdduna nii. mais danga may chance rek. Fodé jógal jógal damay génn. waaye demal boo ñëwee di ma fekk ma yow waxtaanaguñu dara te génn naa fi gént bu neex. dimbali ma yow yaatal ay gént te doo xaar ma nettali la. soxla ma nga nettali ma dara.
salaamaaleykum. maaleykum salaam. sama gën a def. may mi ngi fi. salaamaaleykum. waaw salaam. waaw sëñ bi. waaw may mi ngi fi. mooy waa. waaw ça va. naa dem. ça va. foo dëkk. ma ne foo dëkk. Cyprès. Cyprès. ñaata at nga am. ñaata at nga am. 23 ans. 23 ans. xale nga de. mais sa lan la. man sama fiancé la. sa fiancé. tànga sa yaay bi ngay ñëw. non je suis majeur et vacciné. su may seet sama fiancé dara may tàggu sama yaay. mais ndooñ ngeen di yéen. xam nga ni mu naas ñam mag. waaye ñamu mag ak ñamu xale amul sens ñam ndab la rek ku ci mujjee ku ci njëkk lu ci fekk muy sa wërsëg. mais bañ nga dugal sa loxo lakk bi. boo teyee doo lakk. mu naa suñu genre ngee ko mën a yor. waaw loolu nga foog. xale xaalis. xale. xale xaalis. xale xaalis. nee xaalis sa ndey ak sa baay kañ. te menace ngay seet. moom fi tax a ñëw. toogal moo ngi ñëw. ah mon bébé. comment tu vas? ça va. ça va maa ngi fi rek. waaye cool. Fodé. doo ñëw nga génn damay tëj kër gi damay dem may génn. may foo jëm ni lii nga sol nii xamoo ne mag nga. bébé kii sama tonton la. ah ok ok dama ñëw toog sama bi nga xam ak kii. ah ok bàyyi ñu ngi xaw a dëgër moom. Fodé. kaay ma gis la. ok amul problème Fodé dangaa mënta génn kër gi nga ñibbi. menace sañ nga ànd ak xale bi. moom laa bëgg sama xol bi moom moo ci nekk. bébé maa ngi toog. maa ngi toog. maa sonn rek bi ngay ñëw. non même pas. ça va. Aliou Mbaye. sama cousin la. ah ok yow sama doom bàyyi nga. sama chéri. sinon ça va. Oui, ça va. Mais ce visage, ça me dit quelque chose. Hein. ah bon. Si. Ah, numéro 1 là. ah ok. Mës nañ fa daje di jënd ay yére. wax nga dëgg wax nga dëgg. Ça va. sinon ça va. May. am naa la Ça va. Père. yow de Aliou Mbaye yàlla moo la indi sax. ndax tons mi dama naroon dem bàyyi ko fi te damay ragal mu wéet comme ça bu ko defee nga wéetale ko. Non, may toos maa ngi moom mën na waxtaan. Yor naa ay garabam caayan rek la bëgg. chéri ñu dem. Toos ci loolu. Ah, dañuy dem di. waaw dañuy dem. Ok. dañuy dem. papa ñu ngi daw.
waaye moom waaw dinañ gisante waaw ok ñoo far jaajëf may ci kanam jaajëf Petit Mbaye man ngay bloqué. pourtant non ndeysaan ñu xam nan mu dimbali nag